أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم مصليا عليه كل دهر وآله وصحبه في الجهر الحمد لله على كون الرسول محمد وسيلتي إلى الجليل محمد صلى عليه ذو الجلال وآله وصحبه خير الرجال هذا مقاما لم يكن لغيره بل فاز كل فائق بخيره مقامه فوق المقامات العلا fekk ci jamono boobu université mooy li ëpp ay gone ci àdduna bi te fa la gone yi jóge toll ci jàng toll ci defaru toll ñi war a yor réew meeg ñi war a dooni dara ñi war a defi lu nit xam foofa la ko tàmbali ku xool Hizbut Tarqiyyah rek doy na ci liggéeyam yi ab liggéeyam gone guy jàng am bac dem université nekk ci dëkk bël bu mel ni Ndakaaru mu fexe ba dootuñ sol yére tubaab ñuy sol yére wolof yére yu gën a yiwee muy ay baylaat di soli kawas di jàng alquran ak xasaayid di nekk di dund sophisme defe naa ne foofu mu tàmbali loolu rek doyoon na ab liggéey ci liggéeyam ba ñu agsi fii tey ba xalifa général de Mouride bi sëñ Mountakha naan leen yéen armée sëñ Tuubaa ngeen ndax lu yoonu Mouride soxla wala ñu war ko def wala ñu bëgg ko def rek Hizbut Tarqiyyah mën na ko def donc te defe naa ne royukaay lañ référence lañ ci seen ab doxin ak seenu liggéey ci adduna bi ba dem na au niveau national au niveau international foo fekk kër sëñ Tuubaa da nga fekk Hizbut Tarqiyyah ñuy tarxiya di tërbiye di dund tey li boole ko liggéey ak jaamu yàlla خطوط الكفر والأوثان والشرك والنفاق والعصيان waaw yëg-yëg bi mooy fàttaliku boo gisee ñu koy def du mbiru aada du mbiru saayir waaye dafay loo xam ne day dimbali nit ki pour mu xam mooy kan Sëñ Abdou Lahad na dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne suñ koy fàttaliku mboolem jikko yu rafet yi day teewaat sunu kanam gëm yàlla ragal yàlla bëgg yàlla wéetal yàlla bàyyee ko sa bopp ak xam ne am nga kilifa gu mat kilifa muy sëñ Tuubaa nga jox ko sa lépp topp ci ginnaaw raj-raj bi ak jamono ni mu mel ni ku ñu bëgg a soppi bu ñu fàttalikoo Sëñ Abdou Lahad rek xam ne waruñoo soppi ko alali àdduna xumb yi cër yi ñuy xëccoo lenn lu ci tem-temi ci ku yaakaar sëñ Tuubaa amut sëñ Tuubaa moom boo ko yaakaaree day doon dëgg ci yow da ngay ne ci dëgg bañ caa wéet daal di xam ne boo ca wéetee ak boo ca wéetul ak ñu wéttali la ñoo war a yem nekk ci dëgg rek am solo yii mooy Sëñ Abdou Lahad ndax du bis boo xamante ne wàllu saayir la lekk ak naan siyaare dox dugg génn déedéet yeesalaat pas-pas la ndax nit dafa doomu aadama dafa doon koo xam ne dafa gaaw a fàtte te li koy fàtteloo mooy melokaanu jamono àdduna da koy wan ne ko munoo ñàkk def lii munoo ñàkk bàyyi xel lii te yooyu yëpp amul solo ne ci Sëriñ Tuubaa te sax ci mooy jàpp ak dëgg te dëggal ko mooy li am solo lii daal la ñuy santaat di ñaanal sëñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad ak njabootu Sëñ Abdou Lahad gépp ñu yàgg fi te wér nun moom amee nañ ko bor buñ ko mënta fay waaye bàyyee nañ ko waajuram mu tedd ba ak kilifaam jërë ngeen jëf
إلى مماتي بسنة الرسول أدخلت نفسي وجميع أهلي في جيب أفضل الورى ذي الفضل أدخلت نفسي وجميع أهلي في جيب أفضل الورى ذي الفضل ربي عليه صل أفضل الصلاة بها أفارق العيوب الموبقات سقني إلى الإيمان والإسلام ثم إلى الإحسان ذي الإتمام وجه إلي ما يوافق الصواب ولتكفني بجاهه كل عتاب له وللآل وللصحابة جد بصلاة تورث الإجابة له وللآل وللصحابة جد بصلاة تورث الإجابة آمين يا رب العالمين.